dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm. wa a'azzani bi tilawati al-Qur'ani thumma as-salat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen seen mbokk Cheikh Mouhamad Fadal mu ñëwaat ak yéen ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni ñu ngi koy amal te mooy fexe ba ñu mën a dégg waxi sëriñ bi ci wolof suñ kemtalaay kàttan donte nag suñu dégg arab demewul noonu waaye nag am yéene rek ngir ñëpp jariñu moo tax kon bismillahi ñu tàmbali kon xasida gi bokk nga xam ni mooy yaa xayra dayfin ata moom nag mu doon xasida goo xam ni Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu da ko woyoon ci weeru koor ci atum 300 ak ñaar fukk junni boog laa ba wax ci atum junni ak 300 ak ñaar fukk ak juróom ci la ko woyoon moom Sëriñ Tuuba xaadirullaa maxtaaru la mu ñëw nag doon ci teeru mooy weeru koor ak di ko ci tatagal di ko dalal moo tax mu ni bismillaahi ci turu buur bi laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaani buur bi nga xamee ne moom mooy ay xéewal di ji wala xéewal yi nga xam day matale kàpp fii ci àddina arrahimi buur bi nga xam ne moom mooy ay xéewal yu sew yi wala xéewal yoo xam ni ña ko jagoole ci àllaaxira te muy jullit ñi mu jógee ca nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu ko alquran digale inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sëriñ bi mu ni wasalla yàlla dolli xéewal allah yàlla taala kawe na ala sayidina sunu sang wa mawlaana te suñu kilifa muhammad te moo di muhammad wa aalihi ak ay ñoñom wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallama te mu musal leen tasliman ak dolli musal ginnaaw bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee bismillahi rahmaani rahiim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu ne qad istahalla feeñ na ramadaanu weeru koor almuazzam bari bun màggal mu ne allahumma yow buur bi kat maa ngi lay ñaan inna habibi naka sama xarit bi sama soppe bi naka sama soppe bi wa xalili tey sama xarit sahru ramadan te mooy weeru koor qad istahalla alayya mooy fenkulu na ci man mooy feeñ na ci man kañ nga feeñ mooy yawmul isnayni bisub altine ci atum junni mooy xaama 15 wa salaasina mi'a wa alf atum junni ak 300 ak ñaar fukk ak juróom ñun tamit yàlla baaxee nañu ba bi ñu koy firi mu ngi tombeek bisu altine te mooy tay jii ci weeru kooru 2025 ñaan nag borom bi subhaanahu wa taala dëpp leen ci ak ay ngëneelam ba lépp ci digg ci aw yiw ñu am ko insha allah mu ni war a xabtu bihi moom maa ngi koy dalal maa ngi koy yaatal wa sallamtu alayhi waaye nag maa ngi nuyu weeru koor bi hasil xasida ci bi la xasida loolu nag maa ngi koy def fa taqabbalaha minni kon nag yow borom bi subhaanahu wa taala maa ngi ñaan nga nangul ma wa baarik lii fiiha te nga barkeel ma ci wajaxalha fawqa sanni te nga def ko sax lu kawe sama njort fi daareen ci ñaari kër yi li ma ci njort daal ci ay tiyaaba ak ay yiw yal na nga ko ful ba bu ëllëgee su ma ko gisee sax jàpp ni lii defuma lu toll nii mooy fawqa zanni fi daareen allahumma yow buur rabb ramadaan yow mi boroom ramadaan sallim lii ramadaana nuyul ma ramadaan wa sallim nii li ramadaana waaye nag ramadaan na ma nuyu wa sallimhu minni te nga nuyul ma ko nuyu bu tukkee ci man wa sallim nii minhu waaye nag nga nuyu ma nuyu boo xam ne tukkee ci ramadaan wa ja'alahu mutaqabbalan te yàlla nga ko def mu doon lu nangu mu tàmbali nag téere mu ne yaa xayra dayfi yow ngën gi gan
ataagu dikke na bil bisri ci ay mbégte wal madade ak ay xéewal ak ay tëbbi may mooy xéewal ahlan kon dalal sa ñoña ngi nii wa sahlan te nga xamee ne kat yaatal nan la wala dalal wa tarxiban ak yaatal bila adadin ci lu amul limite kon mu ni ko yow weeru koor ñëwal sa kër a ngi nii fii de say ñoña fi ne ak sa waa kër kon yaatal nan la fi dal fi ak jàmm yaatal nan la fi yaatal goo xam ne amul yemuwaay waaw kon nag jox nan la fi sa wàccuwaay ba mat sëkk laa silta mosoo deñ sax day fan di gan goo xam ni kariman aji tedd la waaye saa iran di aji siyaare abadan ba faw mukarraman di kunuy terale nag bi xarat day fi bi xarat taaati boobu bi xirat taaati ci ber ndey jaamu yàlla wasadadi ak njub mu ne ko yow mosoo deñ di doon ak gan goo xam ni gan gu tedd nga te nag saa booy ñëw dangay dolli ay yiw te ñun liñ lay ganalee du dara lu jaamu borom bi subhanahu wa taala ak fas yéenee taxaw ci yoonu njub kon ñun loolu lañ lay dalale te loolu lañ lay ganale mu ni muazzaman muy lu nu màggal nag hinda rabbin fa buur ba nga xamee ni la sharika déet aji bokkaale lu hoo ñeel ko wa inda ahli tuqaa ak fa ñoñ ragal yàlla ñi wala ilmi ak borom xam-xam yi wasadadi ak borom njubi mu ni moom weeru koor nag dafa doon loo xam ni borom bi subhanahu wa taala da koo màggal borom bi nga xamee ni kenn amul xel sax ba di bokkaale jëme ci moom ñi nga xamee ne ay jullit lañ te seenu jullit wér kon weeru koor borom bi subhanahu wa taala moo ko njëkk a teral moo ko njëkk a màggal teg ci ñan teg ci ñi nga xamee ne dañoo ragal seen borom teg ci borom xam-xam yi teg ci ñi nga xamee ne dañoo amee ak njub mu ne laa silta mosoo deñ maaxiya aw saaren di far ay bàkkaar wa xaadiya te aji faj aw taare nay aajo wa taare na ak yaarin te dàq way bew meneel xalal ci ak béeli mu ni ko yow weeru koor mosoo deñ boo ñëwee di far bàkkaari nit ñi waaye di faj seeni aajo waaye di dàq ñu bew ñi te mooy iblis ak njabootam nga xam da nga leen dàq ba weeru jeex tàkk ñoom ñu doog a ñëw moom la leeral mu ni wasaafi den tey ñu ay tënk ku la soytaanin bépp seytaane bi ma maaxoo ak képp ko ànd ak moom wa mutxifan te muy aji maye nag bi safari ca sell ga li sawi ixsaani ñeel boroomu rafetal mu ni moom weeru koor bu ñëwee dañuy tënk bépp seytaane ak képp ko ànd ak seytaane mu ne bu ko defee borom bi subhanahu wa taala ñi nga xamee ne dañoo selloon mu gën leen a dolli ak sellal ñi sellalu doon mu may leen ak sell waaye nag boobu musiban mooy aji dindi di aji demal kullu axsaani bépp njàqare boo xam ni nadi ko xate na af idatan xol ya bihaa ci weeru koor fi dëxër ci jamono yaa musiban nakat yow mi nga xam ne yow yaa aji deñal tiis mu ni moom weeru koor weer la woo xam ni day deñal bépp njàqare ak bépp xat-xat xol te du ko deñal doo nga yem ci waaye da koy deñal ba faw mu ni wasaa idan te muy aji dolli ku la aamin bépp at maa lépp laa xam ne nafuusu danan texe bii ci moom waaye nag fu muy jógee min juudi muxnin bàyyi koo ci tabuk yàlla mi aji doylu karimin kay aji tedd naafixi saydi kay aji am njariñ mu ni moom weeru koor weer la woo xam ni du deñ dinu siyaare si bépp at mu ne dañu siyaare si te bu dee ñëw ëndaale ay xéewalam xéewal yoo xam ne da koy bàyyi koo ca boroomam subhanahu wa taala bu ñëwee bégal ci nit ñi mu ne ko yaa sahra woo naa la yow weer wi nga xamee ni wala yaa sahra rabbin woo naa weeru sama borom mi nga xam ne karimin aji tedd la fii ka ci yow weeru koor kat jaadala naa ci la nu maye ba laylatul xadri ci guddi laylatul xadr saatil fadli bay goroomu ngëneel war a xëri ak boroomu xéew mu ni ko yow weeru koor wala yow weeru koor maa ngi lay woo yow mi nga xamee ni saa boo ñëwee rek say xéewal ngay indaale waaye nag yemoo ci nga xam ne yow yaa na andil bis bi nga xamee ni moo gën juróom-ñett fukki at waaw waaye nag doo ci yem da ngay indaale say ngëneel ak say xéewal inni naka man sëriñ bi uhibbu ko bëgg naa la xubba saati
bëgg jëmm mooy bëgg naa rek te yàlla tax saa talabin may boroomu sàkk nag mi maaliki tukkee ci sama borom fii ka ci yow ishaadan ak texe bi laa awarin yu ànd ay dëng-dëng mu ni yow borom yow weeru koor man kat dama laa bëgg waaye bëgguma la nag lu dul jëmmi borom bi subhaanahu wa taala te maa ngi sàkk ci sama borom mu defal ma ak texe boo xam ne ak texe di du ci topp mukk saa tawbatin mbir mu may boroomu tuub ndax xaal la fii ka ci yow aaleen ba tey maa deen muy ko ji wéy abadan ba faaw bi zikri ci tudd sama turu borom wa sukri ak di ko sant wal qur'aani ak jàng alquran lil ahadi ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala mu ni yow weeru koor xamal ni kat man Serigne Touba damay jéggalu saa boo ñëwee damay tuub samay bàkkaar ci yow ba faaw nag nga xam ne du ma ko bàyyi du ma ci yem ci tuub samay bàkkaar sax waaye dama ciy boole di tudd sa turu sell wi waaye nag di la sant di jàng alquran te xat tuuboon naa ilahi jëme sama borom fi saxbaana ci weeru saxbaana an rajabin ak weeru rajab waaye nag mu jaddidan mbir mu may aji yeesal fii ka ci weeru koor kon fas hët lii seede ma bi tar kila di ci bàyyi ay caaxaan ak bàyyi ay dëng-dëng ak bàyyi lépp lu amul njariñ kon yow weeru koor xamal ni kat lu jiitu yow weeru saxbaan ak rajab daan naa tuub jëmi sama borom waaye bi nga ñëwee nag damaa yeesalaat sama tuub waaw damaa yeesalaat sama tuub mu ne ko ishad lii seede ma bi aksi ci sama jàpp kitaabullahi téereb yàlla bi fii ka ci yow huna fii ilarte xaaliya ba sama laxas yow ma sabti bisub samedi wal ahad ak dimanche mu ne ko nag maa ngi ñaan nga seedeel ma ci sa borom ni man mi kat ku jàpp téereem bii laa di alquranul karim waaw ku jàpp téereem bii laa di alquranul karim seedeel ma loolee ci sa borom te ne ko nag mu xam ni fii laa ko jàppee ci yow ba keramay laxas xamul nag ci dëgg-dëgg yow mu sabt bi ak yow mu ahad bi lan la ci jublu waaye daal kon ñu xame ko noonu rek washad te nga seede ma bi xubbika ci sa bëgg koo xam ne bëgg naa la ko xubba saati bëggu jëmm rek la te yàlla tax yaa amali yow mi nga xam ne yaay sama mbébét wakkunte nga nekk xabibi ya di sama xarit di sama soppe yow mal xawli ci bisub tiit ba wal kamari ak bisum njàqare ma mu ni ko maa ngi ñaan tamit nga seede ma ci sa borom bëgg gi ma la bëgg bëgguma la ngir dara dama laa bëgg rek te yàlla tax yow mi nga xam ne yaay sama mébét saa boo jàllee damay mébétaat nga fekkaat ma fi ba mu waraat la boo dee ñëw may mébét fekke la boo ñëwee may mébét woor la ba nga jeex kon nag nekkal di sama xarit ci bisub tiit ba ak bisum njàqare ba inni naka man daal uhibbuka bëgg naa la yaa sahara siyaama yow weeru koor bilaa xisin ci dudu ak naafeq xisin nag buñ ko waxee mooy boole dara ci dara waaw boole dara ci dara kon mooy ak naafeq fa ahlan kon sa ñoña ngi nii wa tarxiibam te yaatal nan la bilaa adadin ci dudu ak limit kon nag xamal ni bëgg naa la bëgg goo xam ni amuma ci sago te bëgg gi tamit raxuma ci dara dama la bëgg rek te yàlla tax kon nag dalal ak jàmm yaatal nan la goo xam ne amul ab limite comme ni nga ko waxee ci bay du njëkko mu ne allahuma salli wa sallim allahuma yow buur salli yàlla na doolu xéewal wa sallim yàlla nga doolu tedd nga wa sallim te nga doolu xéewal wa baarik te nga barkeen ala sayyidina sunu sang bi muhammad te moo di muhammad wa ali ak ay ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam waj'al haasal yawm te nga def bi bis yow ma mu di muy bis boo xam ne day aji wéy bi maa tuhibbu ci li nga xamee ne bëgg naa ko watar li xam bëgg nga ko watar daa te nga gërëm ma ci abadan ba faaw dégg nga bereti faale ci lu may geestu dara mooy kon nag bis ni ki tey jii nag ma defal mu bokk ci bis yi nga xam ne damay wéy ci li nga xam ne bëgg nga ko ak li nga xam ne da nga ciy joxe sa ngërëm ba faaw ci lu may sàkkuwaat dara ci lu may sàkkuwaat dara loo xam ni du ma amal njëriñ fii ci àddina du ma amal njëriñ fële ci ëllëg yawmal xiyaam kon wa taqabbal minni maa ngi ñaan tamit nga nangul ma teg ci nag alhamdulillah kon nag ñun tamit ñu ngi wax alhamdulillahi ala kulli xaal kon loolu mooy téere bi nga xamee ne indiloon nañ la ko lépp loo xam ne jublu ci nag yàlla ak mbaaxam la lu ci dëng ci ñun ñii la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin